jëm si yàlla comme ni nga ko waxee dama woote jëmale si yàlla ku ma wuy si mu yóbbu la si yàlla kon bis bii maanaam fekkee nañ ko ren ak ça dañ ñaan yàlla fekk ko ay at waa tey nag nekk na programme maanaam bu am solo si guddi gi maanaam dina am zikur la comme actuellement nii li nekk di daw mooy ay kuréelu zikur la ak ça góor yàlla nag ñu ngi jógee ko fu nekk maanaam si biir réew mi waaye tam si biir réew tamit maanaam ñu ngi teewlu maanaam lépp loo xam ne mu ngi xaw fii si terrain Nations Unies si si jëmmal bis bi anniversaire u appelu Cheikh Moussa Cissé Ndiamdam Daaru Cheikh Moussa Cissé Ndiamdam Daaru nag maanaam pour rappeler nag ñu nga xam ne ni maanaam xamuñu ko lan mooy mission am si kaw suuf maanaam kenn la si kër Cheikh Moussa kenn la si kër Sëñ Touba papaam moom la Sëñ Touba gërëm waaye tam ba tam tegtal ko mu sanc maanaam benn dëkk tuddee ko Daaru Kër moo xoy Cissé waaye nag bàyyam nag yamul foofu li mu def mooy jël Cheikh Moussa ginnaaw ba mu ko gërëmee moom jël Cheikh Moussa daf teg ko digganteem moom ak Sëñ Touba léegi nag diggante mu teg mu diggante moom Sëñ Touba nag ak ça si la yàlla dogalee ba Cheikh Moussa ñoom Daaru am ngërëmal kii di Sëñ Touba kon am na ngërëmal baayam waaye tam am na ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba yàlla dogal nag ak ça mu woote si yoonu murit muy lan muy xam-xam xam yàlla kon ñett fan weeru koor moo tax at mu jot su amee rek maanaam ñii di ëxlu Cheikh Moussa ñoom Daaru dinañ ko màggal waaye am na solo nag ñi xam ne maanaam lan mooy sens ñett fan weeru koor sens bi de leen dong la muy sens bu xam-xam bii di xam yàlla xam ne waa ëxlu Cheikh Moussa ñoom Daaru ñu leen woowee yàlla yi ñooñu xam-xam boobu ñuy wootee nag ak ça Cheikh Moussa mu ngi ko feeñalee si ñoom wala mu ngi ko wootee ci fan si weer terrain Nations Unies si Cambérène 2 kon dañ leen bàyyi dans peu de temps dugg si programme bi waxtaanee sang yi ak ça zikur la bi ak ta wax tamit maanaam lan mooy sensu bés bi jërë ngeen jëf